asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo di amaat contentement di dalalaat Serigne Aliou Niang xam-xam laataa boobu ñu bàyyi Serigne bi nuyoo sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah soxna si. waa sëñ bi tey nag moom ci suñu commentaire dañ fi amoon ñetti laaj yu am solo kii day laaj lan mooy maye xéewal ak bubu maanaam yére kii di laaj njariñu njigis amaat keneen tam kuy laaj saraxu cat loo leen ci mënoon baaxee laataa boobu nag ñu fàttali leen numéro yi nga xamante ni di ngeen ci mën a jot sëñ bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 bismillah sëñ bi. waaw wàllum njigis sax lañu war a njëkk a tàmbale. bokk na ci garab yoo xam ne tey ji mag ñi daan nañ ci def ubbeeku waaye nag daan nañ ci def nit koo xam ne tey dafa bëgg ay mbiram bari mooy ku bëgg a bari la lool. dégg nga muy njigis moom. waaye dana dindi cat si nit mu baax a baax. est-ce que te it bokk na si garab yoo xam ne am na garab yoo ko mën a composé boo ko dóoree balla. est-ce que baa xam nga ni ku bind waxee aaya bu ne mu dugal ci la yastaxalifan lahum noonee la jàppee waqe bi ba am ci 14 waqe waaye la yastaxalifan lahum bi 14 fois la war a dugg voilà 100% mu ngi door a ñëw ci bopp bi 14 fois la yastaxalifan lahum bi di dugg. est-ce que mu bind ko 14 fois waqe boobu bu bindee benn day am benn waxee aaya yëpp mu dugal si la yastaxlifan lahum 14 fois léegi day ut di buton dégg nga ak xobum gis boole ko moom kooku sangul te gis sangu léegi gis léegi est-ce que amut sangu bàyyi ba ginnaaw ba cëg wala tàkkusaan ak tisbaar ak sangu léegi gis sangu léegi léegi commencé gis léegi xéewal di la dikkee est-ce ak que boor boo ko foogewul loolu am na sangat solo bi mën nga ko def 14 jours 14 jours. boo pare utal 14 mètres percal nga saraxe ko macha ngir li lay dikkal bañ a ànd ak cat dëgg la ak sintuwaa da nga gis la yéem ci ubbeeku macha allah wér seede yàlla ñaari dëgg amut na dégg nga beneen bi si topp muy wàllum saraxu cat saraxu cat waaw. saabu ceeb tàndarma Mhm. saraxu cat ak a bëri guri gu xonk dëgg la. ana loo ko si man dégg nga yooyu yëpp ay saraxu cat la bu fekkee jigéen la mag ñi daan nañ ko saraxal ñetti saabu ñetti saabu. ak ñetti kilo ceeb day dindi cat ci nu mu gën a gaawe est-ce bu que dee góor la ñu ne ko mu def ñeenti saabu ak ñeenti kilo ceeb day dindi cat ci di astafurla bu nekkee góor la day def ñetti saabu ak ñetti kilo ceeb jigéen ñeenti saabu ak ñeenti kilo ceeb. déedéet du si góor lay tóole ci jigéen day fa war a mat sëkk ndax jigéen dañ naan matul ci baatin dëgg la. dégg nga te boo demee ci baatin ba tey dañ naan jigéen benn la góor ñett kon moo tax jigéen mooy gën a néewle mooy gën a mooy gën a ëppale ëppale. góor ci wàllum dindi cat dëgg la. kon loolee dañ koy daan saraxal ci jigéen saraxu cox xam nga cox léegi joxatoo ko kenn dëgg la. da daan day dindi cat kuy saraxe cox cat du ko jàpp est-ce que mais cox léegi kan moo ko yalwaan na waaw dëgg la de kenn yalwaan doo na amati ko foo nag ko du jox. yomb na ay raakal yooyu yëpp raakal wax ma day dindi cat nag waaye saraxu cox moom day dindi cat cat moom loolu moom fekk nañ ko ci ay mbind ma lu bari bari dëgg la. dégg nga yooyu day dindi cat cat bu baax a baax a baax te cox moom Macha noonu la mënee maye bàyyi macha allah. wax bàyyi rek laa ilaha illallah cox yàlla nag boo xam ne dangaa gis cox boo xam ni jigéen ji koy sox ci boppam daa bon satat cox boot di ko boobu sox. waaw cox bu doy waar nga ñëw est-ce que na fexe may la ci tuuti rek waaw kooku am na fu ko nit di laal ci cëram bu nuyoo nit ki dana ko déggal ba mu jaaxal ko est-ce que waaw waaye duma ko tudd tax tey loolu taxu ñoo jug te bu ñu taxoon jugit duma ko jàngale loolu dafa doy waar du loo xam ne dañ ko war a wax ci kaw dëgg la. waaw kon cox moomu lu doy waar la cox boobu tey ji am na saaru gàtt boo xam ne boo ko booleeg moom daal ut fettu jiit laxasaale ko ci cox moomu jël ko nga takk ko sa loxo ndeyjoor waaw kooku beneen mbir la loolu laal bal la est-ce que waaw loolu waaye du ma jàngale loolu xam-xam yoo xam ne xam-xamu sëriñ la seen soo ko jàngalee ci kaw de nga yàq man sa jàmbur dëgg la. dégg nga yal na yàlla bàtteel amiin te amiin def tawfiix ak xéewal amiin amiin dégg nga
beneen bi ci topp nag muy wàllum kii keneen ki lu mu laaj. kooku mu ngi laaj wàllum ubbeeku. waaw wàllum ubbeeku. dégg nga ubbeeku nag yi koy def dafa bari torop dama ci waxaat ci. yi koy def bari na. rat bii rek boo ko amee xobu rat. am ko wut ci loo am rek. nga boole ko loota ba ci dem maa ngi koy jàngale ci seen bi. dëgg la xanaa nit ñi xamul. léeg-léeg ma jàngale dara ba pare xam nit ñi xamul. dëgg la ndax bal la. loolu nga jël ko looro moo gën a yéeme. est-ce que garab gu yéemee looro. est-ce que boo koy njëkk gis ndeysaan benn bayre ma dem gis ñu bind looda amul looda la waaw man waaye ban garab mooy looda daal laa xam waaye gëwuma loolu xam nga boo gisee am mbindeef te boo gëmee dara da ko bëgg a def nañ ko sant may laaj ci looda ba àgg si góor yi mu ne ma looda amul looda la wax waaw ndax saalum bi bind raar daal la koy def looda waaye looda raar bi daal la ko def moo ma daaneel dégg nga waaye loolee tey suñu borom dafa dogal muy garab gu bëri njëriñ loora bi ak rat bi boo ko boolee ajiwul xorom ajiwul suukar nga koy sangoo guddi gi mbaa fajar gi baax na ca bés ba ma ko wax dee leen ko def ko koy def da nga gis ubbeeku gu la jaaxal de ci sa bopp dégg waaw moo tax daal question yooyu buñ ci ñëwee ba noppi ñu ñëw nag ci nombo yi Abdourahman ibnu Awf bi ñi sàkk ubbeeku gu bér goo xam ne day sax kii nag borom ñetti bëti la fan yi moom ba ma ko tuddee ba tey nit ñi moom rek macha allah waaw bii moom ndax nag dafa gaaw torop si ubbeeku am na solo surtout nag koo xam ne ay mbiram day ñëw ba si yàgg mel ni lu taxaw wala ay mbiram day ñëw ba si yàgg rek mel ni dafa am gàllankoor di am ay gàllankoor gis nga couleur yi ak seen bootal yi bootal bu nekk couleur am bi ci digg bii moom bosam kii ay mbiram kaaraange war a njëkk moo war a nekk ca digg ba dégg nga bayre tegu ci bu xonk bi bayre lay présenté dégg nga bu weex bi di présenté mahaba ak xaalis dégg nga moo tax moom mii da ngay jël kaaraange nga teg ko si digg bi ndax mbiram loolu la laaj boo adatee tur yi rek da ngay xool chiffre ba mujjee rek ñu diviser ko si 3 est-ce que waaw le tool rek fa la ñuy xam fa la kaaraange gi nekk dégg nga ak fan la bayre gi ni nekk ak fan la ubbeeku gi war a nekk dégg nga léegi fu buñ paree nag ñu mën a placer couleur yi wala ëwkat bi léeg-léeg day kaas léeg-léeg mu ëw juum ci couleur ma ne ko déedéet bii couleur am nangam la fii war a nekk bii waru nekk si digg bi bii fii la war a nekk mu delluwaat defaat ko dégg nga waaw waaye jur bi nag li ci ëpp booy changé dégg lii kii koy takk yi dañ koy wax ni mu koy takkee dégg nga am na sarax nag waaye sarax bi ñu ngi ko jot a jox rek lañ koy wax léeg-léeg nag nga gis koo xam ne bële la jëloon commencé waat commandé waat ma bi am na ku ma ci sonal fan yi dégg nga yónnee na xaalisam la wax xaw ma waaye baax niñ ko mën a àggali dégg incha allah jarul am ñaari Abdourahman ibnu Awf man daal nit ñi daal yal na yàlla barkeel te dañoo xeer wala yal na yàlla barkeel yal na yàlla barkeel yal na ñuy gën a xeer sax man maa ngi kii sama arrangement la waaw kii nag tëkku bi tas la tëkku bi tas mi day dox si wàllum wërsëg dégg nga waaw du arrangement wu sax nit ki di jël nombre yu bëri parce que boo sañoon kenn benn nombre rek lay am léppam di dox dégg nga te it mooy ëpp solo parce que mu lay booleeg ay nit moo tax ñuy ñaan ndax ñaan lan mooy ki ngay jëflanteeg dëgg ndax man baatu client laa gën a taayal di wax si sëriñ mooy ñi ngay jëflanteeg mooy say am ci jàmm yi ngay ñaanal tey suñu borom bu dogalee li gën tey ji li gën mooy ngeen di jëflante ba mujj ngeen doon partenaire lu muy def wax la lu muy def wax la ba yow ay mbiram dara du la ci umpu soxlaw ma nag xam mbiru nit à 100% déedéet waaye boo déggee ñu naan dara du la si umpu mooy nga mën koo taxaw daf cee am benn koo xam ne ndeysaan dañoo yàgg jëflante am lu xew ba ma ko yëgee dama koo mere waaw dama koo mere parce que dafa mel ni sama place daf ma faa teggi waaw moom nee na bu ma gisee noonu waaye noonu laay gisee moom xam na boppam xam nga li waral ma mere ko koo xam ni tey da ngeen daan def si lu muy dugg rek woola nga ñaanal ko bu la joxe bu la joxul ndax seq ngeen loo xam ni daanaka macha allah dégg nga teraanga gu nekk jaam ba nekk ci problème rul sa koo wax loolu du yow nit boo leen yàgg yi jëflante boo nekk si jafe-jafe woo ko rek nga ne ko jafe-jafe dafa am ndax yàgg naa teekul sans yow dara di xew waaw dégg nga
moo tax daal yooyu nañ ci góorgóorlu tëkku bi tas bi ñu ngi koy joxe 80 000 fi la kaaraangeel dégg nga moom juwale gi nee nañ ma wax si juwale bi liggéeyam dafa metti te mooy magu tëkku bi tas moo ko mën ci kaaraange bokkul moom ñu ngi koy joxe 135 000 juwale tëkku bi tas ñu ngi koy joxe 80 000 Abdourahmane ibn Awf tëkku bi tas bi nag am na beneen façon boo xam ne xam nga lu ma koy joxe 800 000 ah mais boobu nag musuma cee wax musuma cee wax dinañ ci ñëw moom waaw dinañ ci ñëw waaye nag bàyyil bañ àgg fa dafa nuru tëkku bi tas waaye bokkuñ sax mu ngi leen ni yàlla ak yàlla bokkuñ doole ya bokkul waaye bëgguma ci sax di développé lu bari dégg incha allah taala yàlla na yàlla barke xam nga réew mi dafa metti du ñëpp ko man bi may wax noonu du ñëpp ko man waaye gàllaaj la te du ku nekk lañ koy jox waaw ñooñu da nga koy jox kilifa dëgg mooy am moyen moo tax ñu yokk ko ba foofu ngir ñu koy jël du bari waaw yàlla na yàlla barke jërëjëf mu ca mos waaw kon ñoo ngi lay jaajëfal sëñ bi kon mbokk internet yi ñoo ko déggandoo loolu la ñu sëriñ bi baaxee woon tey di leen fàttaliwaat numéro yi nga xamante ni di ngeen ko ci mën a jot muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñoo ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon